danaa musulu billaahi ci yàlla mina seytaane ci seytaane arrajiimi ko di kuñ jam. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu ala mawlaana rasuulillah. waaw tey dañoo daje woon fii ci mujamma Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiyati wa takwin ngir ginnaaw bu Sëriñ Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu taala war a ubbee daara ji dalal ñëpp. tey nag ñiy jàng majalis muy njàngum xam-xamu cosaan mi ñoo doon daje di tàmbali jàng ñu indi woon nag Alxaaji Mbàkke Jaxate nga xam ne mooy jàngale fee ci jumaa ji Daarul Maarif al Islaamiyya mu war a ñëw tàmbalil gone yi bind bi njëkk war a tàmbali jàng ñu barkeeloo ko ndax fi jumaa ja la nekk booba léegi mën na juróom-benn fukki at dafa jàngale xam-xam ñu bari ci ñi fi ne fii tey di ay dongaam wala ñuy dongay dongaam ñëw nag ànd ak Sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite daara ji di mu jamoo Cheikh Ahmadul Xadim majalis doon benn bànqaas ci yooyu di jàngale xam-xami lislaam yi nga xam ne mooy cosaane yi waaye di ko jàngale ci làkku arab muy daara joo xam ne mën nañoo wax ne bu lislaam duggee Sénégal tasaaroo fi njàngum majalis moomu la mooy njàng mi lislaam njëkk xam bi mu tasaaroo ginnaaw bi na yaatu yi tax ñu ubbi ay école yu mag ñu ñëw fekk si ko ànd ak moom ñu jàngale di yàlla waaye bii nag mooy bi fi jiitu mën nañoo wax ne mag ñi ñu xamoon fi ñëpp ci réew mi ñu yor ngànk diine ji tasaare ko it ci daara yi lañ génne moo tax sëriñ bëgg ñu sàmm ko téye ko waaye nag yeesal ko mooy lañ baaxoo woon a jàng lépp ngir nit ñi dégg diine dégg it làkk wi nga xam ne moo ëmb diine muy làkku arab lañ ko fi jàng waaye yeneen xam-xam yi nga xam ne it adduna ko soxla lislaam soxla ko ñooñu lislaam aajowoo ko it danañ ko ci boole xëy na li ne woon ci daara cosaan yooyu daan ci ay manqué ci yoo xam ne it lu jëm ci nu ñuy natte gone gi ak nu ñuy toppi njàng mi ak fu mu toll ñu wutal ko ay këyit wuy saxal ne toll na fii loolu lépp nag ñu mottale ko ci mën nañu wax ne daal majalis loolu la ëmbut njàngum diine la mu xóot moo xam ne ki fi génne li ñu yaakaar ci moom daal mooy lépp lu ay ci xam-xam yi diine dana ko mën a pegg waaye xam-xam yi nga xam ne dana ko mën dimbali ci àdduna ngir mën a dund ci mbooloo mën a amal njëriñ nit ñi it amal njëriñ diineem xam-xam yooyu it danañ ko ci boole incha allahu taala waaye daal baasum njàng mi liggéey bi xam-xamu diine yi la ci làkku arab njàng mi incha allahu taala gaaw lay tàmbali bu soobee yàlla gaaw ba àll ba la ñuy jàng 9 heures ci suba lay tàmbali ba 1h30 xam ne bis bu set xale yi danañ jàng ñeenti dars ñeenti bind njàng moomu nag mooy wéy ci at mi xëy na ren ji mu demee nii waaye ni baaxu amee dëgg-dëgg octobre lay tàmbali incha allah ba fukki weer la ñuy jàng ci at mi ren nag xam nga daara ji waxtu yu la ubbi kon ci la ñuy tàmbali jàng waaye daal njàng la moo xam ne bis juróomi bis yi la ñuy jàng ci si niñ ko xamee fii gaaw lay tàmbali ba àll waaw dañuy xëy jàng bu 1h dañuy wàcc. waaw xanaa dénk leen ci lii sëriñ As Jaxate doon wax ñu xam ne jàng moom xam-xam sëriñ bi daa wax ne bu leen soxlawoo lu dul ak njub yéen ñiy gëstu yéen ñi jàng yéen ndaw ñi
seen yitte nay jenn mooy gëstu moom mooy njub nag boo ko bëggee da ngay jàng te li mokkal li ngay jàng te fi ngay jàng yi nga di ko bàyyi xel environnement te loolu dégg nañ léegi suñu xam ba dawi leeral majaali shaqaaw mooy environnement bu baaxut léegi nekkatul ab barab waaye écran la léegi nit ñi war ko bàyyi xel loolu ñu bàyyi ko xel xale yi moo tax fii xale yi jàng si yëpp dañuy wax ne dañ leen di tere ñu yor ab téléphone. am na fi kilifa yoo xam ne ñoo yor liggéey bi ku soxla jokkook sa doom moom ngay jokkool ku fi dikk dañ la jox numéro yoo xam ne ñoom kilifa yi yor liggéey bi dañ la jox numéro yoo xam ne ku soxla sa doom boo jokk moom dañ ci am lu leer waaye daal bëgguñ kenn di fi indi téléphone ndax mën a sàmm jàng mi waaw diir bi lay jàng lépp moom